bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla war nañu ci jamono bu nekk bés bu nekk rek nga fekkee ëllëg war ngaa seet koo doon démb jéem a fexe nga yokkaat ca tey yokk sama xama kon ajjuma ju nekk ñu dajewaat nañu seet diggante ajjuma ak morom ma yan yokkute lañ ci am ndax dañuy dajee di jàng loo xam ne kenn ku ci nekk lu ko yéegal mu gën a kawe la ciy déggee li ci déggee kon jàng nañu Jawaahir Rasaa'il jàng nañ buntu wasaaya jàng nañu buntu fatawa jàng nañu Ruuhul Adab tey ñoo ngi ci ziyaada bi nga xam ne Jawaahir Rasaa'il la ba tey war nañoo seet ndénkaane yooya lu mu def ci ñun ubbee yooya lu mu def ci ñun Ruuhul Adab boobu lu mu def ci ñun yan yokkute lañ ci jëlee ba ku nekk yëgal boppam ne yokku na ku nekk war na di nafat boppam bés bu nekk semaine bu nekk weer wu nekk at mu nekk wala boog ma ne waxtu wu nekk dañuy jàng pour xam pour jëfee pour kowe yaakaar naa ne ndénkaaney Baye Niass njànkaleem Baye Niass fu ñu koy toppaatee ku nekk ngi yéegin boo xam ne bu gaaw la bu kowe la yaakaaral naa ko ku mu doon ci ñun ñëpp yal yàlla def ne liñ ci gis la ko nëbboo ëpp ci daahir ak ci baatin fi dunya wal axira kon nag tey ñoo ngi ci ziyaada bi ziyaadatul jawaahir lii benn téere la boo xam ne ki ko def mooy ki defoon bu njëkk ba du téere bu mu toog nag jël ay baatam taalif téereem waaye lettre Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu yu mu daan bindanteeki taalibeem moom la jël dajale ko ba muy téere waaye yitte bi mu defee loolu itam yitte bu rëy la kon mën nañu wax ne taalifam la rek yal na ko ci yàlla fayee yiw bu bare bari te yal na yàlla jox ñu barkeem njàngaleem kon kitaabu ziyaadatil jawaahir min yawaqiiti alfaazin wa durari hikamin fi funuuni ulumin shatta noonu la tuddee téere bi jàngoon nañ ci ay lettre tey jii ñu tànn lettre juróom fukkeel ak ñaar bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi ddin wa salla wa radiya alayhi wa anhu xaqa qadrihi wa miqdaari alazim amma baadu ñoo ngi ci weeru koor fukki fan ak juróom ñaar bis la boo xam ne jar naa fàttale ko lool bés bii nga xam ne moo doon bésub xeexu badar bu rëy bi islaam amee ndam li mu am yàlla def na tey tombee na ak ajjuma bés bu rëy ngëneel la ci weer wi waaye bés bu rëy ngëneel laati ci ajjuma ji mu doon bés bu rëy ngëneel laati ndax taarix dëppale naag ne moo doon bésub xeexu badar alhamdulillahi rabbil alamin mi ñu may ñu toog fii ci bés bii waxtu wi di jàng loo xam ne kenn ku ci nekk da lay gën a may ak dégg gu sew dégg goo xam ne loola ñu doon woote ci bisu badar ba dugal ko ci nit ñi dañu koy gën a gëm gën ko ci déggee ba mën a tegu ci siraatul mustaqim bi dëgg waaye maa ngi ñaan ku mu doon ci yéen itam ñu fàttale ko ki nga xam ne bu ñuy dajee fii di jàng téere yi ci sababam la di alaaji Ousmane Ndiaye Baba téere bii moo ma ko njëkk indil ba ma yëg ne téere baa ngi ma dem ut ko am ko mu bëgg ñu koy jàngee fii ñaari at ba ñetti at ñoo ngi koy jàng ajjuma ju nekk te bésub tey bii la génnoon àddina moom fukki fan ak juróom ñaar ci weeru koor tombe woon ak bésub ajjuma ci la génnoon àddina 1413 lay doon kon tey fukki fan ak juróom ñaar di bisub ajjumaati ci weeru koor ci atum 1415 ñaata at ñaari at kon ma bëgg kenn ku nekk ci ñun fàttale ko benn fatihatul kitab benn salatul fatiha mu nekk hadiyatan ila ruhihi yal na yàlla nangu ñaan yi yeggale ko ci ruuxum ba dëkkale ko ak mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi alal aliyin kon Baye ubbee na lettre bi
ci bismillahi rahmaani rahim ak sant yàlla mi nga xam ne moo yeyoo alhamdu moom mi nga xam ne mooy rabbul alamin di rahman di rahim di malik yawmi diin kon nag fatihatul kitab juróomi tur yàlla yu mag yi ci nekk daje woon na ci lii bàyyi ubbee lettre bi te mooy bismillahi rahmaani rahimi rabbu malik yëpp ay ismulaay la ko ci kon ku ko war mu bëgg nee na wasalla yal na yàlla mii julli war a diyate yal na gërëm itam alayhi ci yonent bi wii la génnoon àddina mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu wala waandu ba tey ci yonent bi xaq qadrihi nag wam képp àjjuma bi julli goo xam ne day dëppoo xaq qadri bi yonent sallallahu alayhi wa sallam amma baadu gannaaw ak loolu fa ila hadratil axil habibi wal adibil aribi Omar ibni Malik latafa allahu bina latafa bina wa bihil maliku lettre bi bàyyi koy bind mu jëm ci mu ne sama mbokk sama soppe di borom xam-xam di borom xel adib borom xam-xam la bu mën a taalif mën a bind lu nit mën a jëriñoo arib borom xel la mu sell mu ñëw tudd Omar ibni Malik bàyyi Omar doomi Malik mu ne Omar mii doomi Malik latafa yal na ñëweti yal na yërëm binaa ci ñun wa bihi ci ak moom Malik moom ma tudd almaliku borom bi nga xam ne mooy Malik dëgg-dëgg Malik amin mujibuhu li waral nag lettre bi mooy al i'laamu bi wasulil kitab xamal leen ne seenu mbind yegsi na ci man li ngeen bind mu ñëw ci man dib lettre yegsi na ci man fa jazakumullahu anna xayran yal na leen yàlla fay yiw wa ama su'aalu ñëw na ci li nga xam ne nag moo tax a jóg lettre bi laaj la bu Omar ibn Malik laaj bàyyi di tontu ku bari woon lu muy bindanteeg bàyyi la di ko laaj bàyyi di tontu yoo xam ne ñëpp a ciy jëriñu mu ne wa ama su'aalu li nga xam ne mooy laaj bi nga laaj anil farq ci xaajale bi am bayna al ibadati wal ubudati déglul laaj bi nga laaj mu jëm ci xaajale bi am ci diggante ibada ak ubudatu déglul tontu ma gi fal ibadatu ibada amalun jëfee la wala amalul abdi mooy jëfub jaam bi lillaahi ngir yàlla rek mooy li jaam bi jëf te yàlla rek tax wal ubudiyatu amalul abdi billaahi ubudiyatu mooy jëfub jaam bi jëf joo xam ne ci yàlla la koy jëfee ubudiyatu mooy jëf ji jaam bi jëf te di ko jëfee ci yàlla wal ubudatu nag amalul abdi fillaahi ubudatu mooy jëfub jaam bi ci yàlla kon jëfub jaam bi ngir yàlla ak jëfab jaam bi te dimbandikoo ci yàlla ak jëfab jaam bi ci yàlla mooy ñett yi aw taqul wala nga wax ba teyit ne ci beneen waxin al ibadatu al amalu bi shariati mooy nga jëfee sharia mooy nga tegu ci yoonu sharia jëfee sharia ay ndigalam loolu mooy ibadatu wal ubudiyatu nag sulooku tariqa mooy nga sóobu ci biir tariqa wal ubudatu mushahadatul xaqiqa mooy nga janoo xaqiqa janoo ak xaqiqatu loolu mooy ubudatu taqul wala nga wax ne al ibadatu ibada amalul mahjubi mooy jëfu borom kiiraay bi ci boromam ci xamul yàlla na muy jaamoo yàlla jëfam jooja loolu mooy ibadatu ak jaamu la rek wala ubudiyatu nag amalul muridi taalibe bi jëf ja muy jëf loolu mooy ubudiyatu wala ubudatu nag amalul aarifi mooy jëfu aarif billahi kuy jëfal borom bi te kiiraay nekk digganteem ak borom bi ka dem ba gën a jege la muy jëfee ak koo xam ne dem na ba janoog boromam ñetti xeeti jëfin la bokkul mukk aw taqulu wala nga wax ne al ibadatu ibada amalu ashaabil yamini mooy jëfu
ñi nga xam ne ñoom la yàlla wax ne ñooy ashaabul yamin wala ubudiyatu nag amalul muqarrabina mooy jëfuk ñi yàlla may ñu jege yàlla wala ubudatu moom maqaamu saabiqiina mooy maqaamaat ñi yàlla may ñu raw ci yàlla aw taqulu wala nga wax ba tey ci beneen wax ne al ibadatu amalu zalimi li nafsihi mooy jëfub ku tooñ boppam a zalim li nafsihi mooy al ibadatu ku tooñ boppam alxuraan ay wax yii wax dana fecceeku ci kenn ku nekk bu nafatee alxuraan te am ci dégg wala boog ci lii di ñëw ci kanam wal ubudiyatu ba tey amalul muxtasidi mooy jëfub muxtasid mooy ku diggu doomu ci jëfinam wal ubudatu amalu saabiqi mooy jëfu ku raw ki bil xayraati ci yiw yi kon am na azalimu li nafsihi am na al muxtasidu am na asaabiqu bil xayraat aw taqulu wala nga wax ba tey ne al ibadatu amalul aalimi wal aamili mooy jëfu ku jàng ku xam kii jëfee xam-xamam ak a màgg daraja waaye wal ubudiyatu amalul wali yi saalih mooy jëfu wali yu bu yiw bi bu baax bu màgg bi wal ubudatu nag amalul aarifi al kabiri mooy jëfi aarifu billahi bu mag bi aw taqulu wala nga wax ba tey tontu yi bari na jógee ci ku mag ku xàmme Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu yal nañu yàlla may dégg ak njàngaleem aw taqulu wala nga wax ba tey ne al ibadatu maqaamu iyaaka naabudu mooy maqaamaab iyaaka naabudu iyaaka yow yàlla rek naabudu la ñuy jaamu wal ubudiyatu nag maqaamu wa iyaaka nastainu mooy maqaamaab wa iyaaka nastainu bi ñuy jàng ci fatihatul kitab kon iyaaka naabudu maqaama la wa iyaaka nastainu maqaama la wal ubudatu maqaamul mahwi fi shuhudil ayaani ubudiyatu wal al ubudatu mooy maqaamaab mahwu faxas lépp fomp lépp far lépp ci janoo goo xam ne janoog ay bët la yoo xam ne kenn du la weddiloo li nga janoon la loo janoon la yaa ngi koy gis mu wóor la ne lii nga gis nee na loolu mooy maqaamaab ubudatu ashaara alxaqu ilayhi bi adami zikri aw taqula wala nga wax ne al ibadatu amalul jawaarihi al ibadatu mooy jëfee jaamu yàlla boo xam ne cër yee koy def wal ubudiyatu amalul qalbi jëfu xol la wal ubudatu nag amalul rooxi jëfu rooxu la kon fal mutaabidu kii jaamu yàlla faizun ku texe la ku raw la masubun ku ñu yool la ci jaamum ga ku ñu fay la ku ñu gërëm loola ku ñu bégal la ca jaamum ga waaye nag wa sawaabuhu fayam ga yoolam ba aljannatu mooy àjjana al ibadatu bi mu wax ne moo gën a suufe daraja borom àjjana lañ koy fayee lu gën a rëy àjjana nag kon fal mutaabidu kii jaamu yàlla ki mooy ku raw ki ñu fayee ki ñu yoolee àjjana wal aabidu kii jaamu yàlla maxsuusun borom jagle la ku ñu may ak jagle la mawhubun ku ñu may la may yu rëy waaye wa xusuusiyatuhu jagleem gu rëy googu nag alqurbu min allahi mooy jege yàlla gum jege yàlla jalla màgg na moom yàlla mii ñu tudd wa alaata kowe na wal abdu jaam mardiyun ku ñu gërëm la wala abdu jaam mardiyun bu ñu gërëm mawhubun ku ñu may la wa hibbatuhu mayam ga at tasrifu mooy soppandeku jaam bu ñu gërëm bu ñu mayam ga mooy soppandeku wal xilaafatu ak mu mën a am xilaafa wuutu goo xam ne daf koy wuutu anillaahi ci yàlla mi nga xam ne jalla wa ala màgg na te kowe na mayug jaam bu ko yàlla may mooy soppandeku jaam bi ci péyu boromam ak wuutu boromam nekk di xalifaam
qaala al-aarifu al-imaamu al-Busiriyu yamdaxu cheikhahu Abal Abbas al-Mursi. imaam Busiri bi way burda ngeen xam burda ni mu rëyee daraja te bàyyi fonk ko lool di nett li lu bari ci waxinam te gàmm gu nekk muy jàng burda bi ndax burda téere bu am barke la moo wax ji bàyyi di nett li fii. wax ji nag daf ko doon taggee sëriñam bi nga xam ne mooy Abal Abbas al-Mursi ayil Marsi. mu ne qul lil muhaawili fi danwi maqaamihi qul lil muhaawili fi danwi maqaamahu mal abdu inda allahi kal mutaabidi. qul waxal lil muhaawili ki nga xam ne dafay jéem fi danwi ci jege bu mu bëgg a jege maqaamahu maqaamaab suma sëriñ bii waxal waa jooju ne ko loolu mu bëgg mal abdu inda allahi kal mutaabidi. ku dem ba nekk di abdullahi nekk di jaamub yàlla ba yegg ca maqaamaab abdullahi nee na duhul comme koo xam ne kii dafa nekk di jaamub yàlla buy jaamu wantu yàlla ca kem fa mu toll ci maqaamam kal mutaabidi. kuy jaamu wantu yàlla du benn. jaamu wantu yàlla moo lay may nga nekk di jaamu yàlla waaye maqaamaab jaamu yàlla bi bokkul ak maqaamaab kii jéem a tegu ci yoon bu mu mën a yeggee di jaamu yàlla abdullahi. mu ne yow waxal kii bëgg a jot suma sëriñ ci maqaamaam ne ñaari maqaama yu duñ benn. moom am na maqaamaam nekk di abdullahi ku dul moom di jéem a jot nag bi maqaamaam mutaabid la rek. kon lii la bay tontu ci yooyu wax ba tey déglul. fal ibaadatu xaqul uluhiyati wal waxdaaniyatu xaqul uluhiyati wal waxdaaniyati. al ibaada mooy jaam goo xam ne mooy jaamu goo xam ne yàlla mooy ki ko yeyoo ci jaamam yi. yàlla nag ci uluhiyatum gi yàlla bari nay tur lool waaye tur wu ci nekk dafa am nu mu fa meloo moom yàlla. kon fi yàlla tudd allahu ak fi yàlla tudd waahidu ak fi yàlla tudd ahadu lu ci nekk lu boppam la. fa mu tudd rabboo fa mu tudd yeneen tur yi lu ci nekk lu boppam la. góor yàlla yi xam yàlla xàmmee nag seen waxin dañ koy dëppaleeg la ñuy wax fu ñu tuddee yàlla ci tur rek tur wa dañ koy dëppaleeg na fa yàlla meloo. kon nag yàlla mooy allahu. kuy jaamu yàlla ngay jaamu. kon nag ibaadatu mooy àqu uluhiyatu yàlla. wal waxdaaniya bu yàlla itam mooy yeeyoo al ibaadatu. wal ubudiyatu xaqul waxdati moo yeeyoo al ubudiya. wal ubudatu nag xaqul ahadiyati yàlla fa mu tuddee ahad mooy ka fa yeeyoo ubudatu. wa ilayhi yushiru qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ma wasi'ani ardi wala samaa'i wa wasi'ani qalbu abdi al mu'min. ci uluhiyya mu ne ci lii nag la xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di junjee di wax ni yàlla wax na ni sama asamaan maa wasi'ani ardi sama suuf yaatuwul ba ma mën cee xaj. sama asamaan yaatuwul ba ma mën cee xaj waaye sama xolub jaam bu ma gëm dee yaatum nga xaj naa ci ba mën caa dëkkee. xadis boobu loolu lay junji. fa lidalika ngir loolu isaa sadaqat bu fekkee ne dëggu na al ubudatu ak jaamuk yàlla bu dëggoo ba dëggu rek tajalat fihi al ahadiyatu yàlla ci ahadiyatu nga dafay feeñee fasaarat mu mujj moom ubudatu googu wala moom jaamukatu yàlla ba yegg ci maqaama ubudatu googu hiya wa hiya moom ubudatu ga hiya moom la wa hiya te moom it hiya moom la. huwa bàyyi yam daan wax ngeen déggoon ko ci lettre yi jàlloon te hiya yaa géeti moom la te moom la. bu moom di moom kay moom gu mujj gi day moom bu njëkk ba ngeen dégg wax ji nag. wa bi zalika ci lii tasixu lay wéree alxilaafatu mën a nekk di xalifa wuutu ki nga xam ne moo nekk
yàlla nekk nekkug yàlla rek kay nekk jaam nag mën naa dem ba yegg ci am xilaafa ak boromam bu demee ba yegg ci xilaafa ga nag ci wuutoo ka mu wuutu ñaar ñooñu lu leen xaajaleeti fa huwa loolu la wax kenn ñu ko yàlla dégg loo te dunduloo ñu ko wa bi dalika ci lii de tasixu lay wéree alxilaafatu fa saara mu mujj al abdu jaam bi nekkoon di jaamu yàlla abdu zaati di jaamu jëmmu boromam di abdu zaati wa hamdu zaati dal di nekkaat di hamdu zaati cantu jëmmuk boromam fa saara mu mujj moom jaam bi nekkoon di jaam zël jahulan zaluman di tooñkat bu jéggi dayoo ci tooñ jahulan di ku réer gu jéggi dayoo ci réer ngeen déglu wax ji bu baax ab jaamu yàlla nekk di jaamu yàlla yàlla di yàlla moom muy jaam muy jaamu yàlla ba yàlla gërëm ko def ko mu nekk xalifaam kooku lu war ci borom bi mu def ko du daf ko war a tagg fii nag yàlla dafa ne jaam boobu zaloom la jahool la dafa tooñ ba jéggi dayoo ci tooñ waaye dafa réer ba jéggi dayoo ci réer kon lan mooy tooñ yooyu lan mooy réer googu zalooman kon tooñ ba jéggi dayoo ci tooñ mooy nekkoon na di jaam yàlla di borom bi jaamu na yàlla ba yàlla may ko ngërmandeem mu wuutu yàlla ci xilaafam gi kon ana yàlla moom jaam bi dem na ba boo ko laajee yàlla gisatu ko ci gox yi ndax danaa leen wan samay kéemaan ci gox yeeg ba ci seen bopp la alxuraan waxoon sa nurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yastabayna lahum annahu alhaq kon léegi jaam boobu yàlla wan na koy kéemaanam moom jëmmam ja ca gox ya ba wan ko ci boppam ba janootul ak yàlla sax ca gox ya ci boppam la janoog boromam boo ko laajee ana borom bi muy joxoñ boppam te jaam la woon kon kay nekk na léegi xalifa boromam doon jaam nag léegi nga fexe ba nekk di sang bi di borom bi ndax kii nekkul ku tooñ ba jéggi day ci tooñ réer na gisatul ku dul boromam rek la xamatul ku dul boromam dayoob tooña ngoogu dayoob réer a ngoogu kon tooñ bii mu nekk di tooñ ba jéggi dayo ci tooñ réer ba jéggi dayo ci réer saggaate bu rëy la ci borom maqam bi kon kum tooñ nekkam gam nekkoon di jaam la tooñ ndax def na ko léegi mu nekk di sang wala boromam bi mu wuutu ci maqaama ba far nekk kon la tooñ réere na lu mu réere ku dul boromam rek réere na ko gisatul kenn xàmmetul lenn ak kennuk yàlla kon kay kii moo nekk zalwam moo nekk jëxul kon bàyyi wax na lii wax ji xóot na wax ji sori na yellante woon ñu dégg ko moo tax bi mu soree ci wax ji mu ne wal namsak anaana al qalami adaban ma al hadrati wal namsak nañu jàpp anaana al qalami xalimba gi catu xalimba gi nañ ko téye adaban ma al hadrati ndax ñu am teggiin ak péyub yàlla bi nga xam ne ci la ñuy wax ndax péy bi kat war naa am teggiin waxin lii ñu wax bari na ñoo ngi téye xalimba gi fii ndax am teggiin ci péyu borom bi ama su'aalu waaye nag laaj bi nga xam ne laaj nga ko an ilmil yaqiini ci li nga xam ne mooy ilmul yaqiin wa aynil yaqiini ak aynul yaqiin wa xaqul yaqiini nga laaj ko itam lan mooy xaqul yaqiin ilmul yaqiin am na aynul yaqiin am na xaqul yaqiin am na laaj nga yii laaj fa ilmul yaqiini xamal ne ilmul yaqiin imaanul abdi mooy gëm yàlla ak jaam bi almahjubi jaam bi nga xam ne ba tey am na kiiraay ci digganteem ak borom bi gëm na ne yàlla yàlla la gëm na ne moom jaam la gëm na yàlla moomu loolu mu ne mooy ilmul yaqiin xam naa ne am na gëm naa ne moom la bi anna allaha naka yàlla waahidun kenn rek la kooku gëm na ne yàlla kenn la fi zaatihi ci jëmmam ji wa sifaatihi ak ci melokaanam wa afaalihi ak ci jëfam yi kooku moo am ilmul yaqin makama bu kawe la di ndaxam gëm yàlla ne mooy kenn ci jëmmam kenn ci melokaanam kenn ci jëfam amul kenn ku mu dendandooral ci jëmm amul kenn ku mu dendandoor ci melokaan amul kenn ku mu dendandooral ci jëf ku gëm lii am na gëm gu kawe waaye nag mooy ilmul yaqin wa aynul yaqiini aynul yaqiin nag mooy lan
jëmmi wóolu yaqiin mooy wóolu aynu mooy jëmmi dëgg dëgg la ngay wóolu aynul yaqiin mu ne mooy imaanul abdi mooy gëm yàlla ak jaam bi nga xam ne almamzuuju bi mushahadati an allaha wahidun laysa maahu shay'un aynul yaqiin mooy gëm yàlla ak jaam bi nga xam ne dafa ànd ak ci gëm am ak janoo ca la mu gëm janoog ne yàlla laysa maahu shay'un àndul ak kenn ci yàllam gi waaye nag maa baqaa'i shu'uri bi fanaa'ihi day ànd ak yëg gu mu am yëg ko ci desam gi mu des di jaamu yàlla ngëm la gu sori gëm na ne yàlla am na ngëmin boo xam ne day dund la mu yëg la mu gëm safara saa nga nit ka xool na safara sa janoon ak tàkk-tàkkat ba gis na ko gëm na ko waaye ka dem ba jege safaray tàngal jëmm ja kookaa gën a tey wérgu ngëm ndax gis na ci biir gis ga yëg na itam tàngooru safara sa ci jëmmam ja dana wuteeg ka séenoon rek kon nag kooku mooy borom aynul yaqiin wa xaqul yaqiin nag mooy istihlaakul abdi fi l wujudi al mutlaqi xatta lam yabqa shuurun bihi wala bi fanaihi fal xaqul yaqiin mooy nee na sànkuteeg jaam bi mooy jeexug jaam bi mooy seeyug jaam bi ci nekk gi nga xam ne mooy nekk gu mat gi nga xam ne moo daj mbooleem jamonoog barab ba nga xam ne sax jamonoog barab amatul wàll ci nekk gi mu jeex ci jeexin boo xam ne xatta lam yabqa ba du def shuurun bihi du amati benn yëg ci boppam wala bi fanaihi amatul sax yëg ci fanaaw sax faratu fa nekk jeex ak des amatu fa sax far kooku mooy borom xaqul yaqiin fal fanaau fil afaali maqaamun fal fanaau jeex fil afaali ci jëf yi nga janoog jëf yi yëpp gis ne yàlla rekk ko moom yàlla rekk ko jëf maqaama la wala maqaamu ilmil yaqiin mooy maqaamaat ilmul yaqiin bi njëkkoon wax wal fanaau jeex nag fi sifaati ci melokaanu yàlla bal xarful istidrak la day dabaatal gën a dëgëral wax ji ne bal li fi nekk sax fi zaati ci jëmm ji jeex ci melokaan ci jëmm ji sax laakin waaye nag jeexin la boo xam ne ma al ilmi ànd naa xam ak xàmmee ni bi anna haada li naka lii ilmul yaqin nee na mooy jeex ci melokaan romb na sax melokaan day dem ba jeex ci jëmm ji ànd ak xam nag ne lii lépp kenn rek la kenn yàlla ki rek la nee na mooy fanaawu maqaami aynil yaqin wa fanaawu abdi an fanaihi maqaamu ay xaqil yaqin jeexug jaam bi mu jeex wa fanaaul abdi jeexug jaam bi an fanaihi te bàyyi jeexam nga xam nga jeex mooy nekkatoo fi ba yëg ne sax ñàkk nekk fi sax nekkatu fi nee na loolu mooy maqaamaab xaqul yaqin wax yi de dafa sew lool te ko ci maanaa lool yàllante woon ngeen am ci dégg goo xam ne sax man mii wax sama wax leerewu aw taqula wala nga wax ne ilmul yaqini imaanul aami ilmul yaqin mooy gëm yàlla ak aam yi mooy boo dajalee nit ñi ñëpp seen melokaan seen gëmin nañu gëmee yàlla nga gëm yàlla ci gëmin googa loolu mooy maqaamaab ilmul yaqin min warail hujubi ci gannaaw kiiraay nag kiiraay fay nekk ndax gëm nga waaye ka nga gëm kiiraay dox na sa diggante nga janoog moom wa aynul yaqini ru'yatul abdi xaqiqata tawhidi aynul yaqin mooy gisug jaam bi dëgg wéetalu boromam ni borom bi nekkee di borom bi wéet ci nekkam di borom bi jaam bi jamono bu janooyee ak nekkin boobu rek am na maqaamaab aynul yaqin waaye loolu dafay nekk qablal fanaa'i attaami njëkk jeex bu mat gi la loolu di am
kawe na waaye jeex gu mag gi yegseegul te ci loolu qaala taala yàlla ngi ciy wax wax joo xam ne nee na la tarawunna al jahima summa la tarawunnaha ayna al yaqini la tarawunna da ngeen gis al jahima safara si jahim summa la tarawunnaha di ngeen ko gis gisin boo xam ne aynal yaqini aynul yaqin lay doon aynul yaqin waxoon naa leen ne mooy jëmm ji yëg la muy gis wa qaala taala yàlla ba tey wax na ci aaya ne fa nuzulun min xamimin wa tasliyati jahimin inna hada lahu xaqul yaqin fa nuzulun bernde la goo xam ne min xamimin dañ koy berndeelee ñey dugg ci jahim muy naan gu tàng jir guñ leen di naan nandal boole ca wa tasliyati jahimin dañuy duggaale jahanama dañuy duggaale ca safara sax yàlla ne dugg googu janoo googu ànd ak dugg googu inna hada naka lii la huwa moom de xaqul yaqini mooy xaqul yaqin kon xam nga kële dafa gis kii nag dafa gis sa mos bokkuñ yëgin fa abara an ruya bi aynil yaqin gis bi mu ngi ko tekkee aynul yaqin wa bi tasliyati dugg ga nag anil xaqil yaqin la ko tuddee dugg ga xaqul yaqin la ko tuddee kon fa ilmul yaqini martabatul aamati bu ñu waxee rek ilmul yaqin mooy martabaab ñëpp martaba bi nga xam ne jullit ñëpp ñoo ko bokk mooy ilmul yaqin wa aynul yaqin nag martabatul xaasati mooy martabaab borom jagle yi wa xaqul yaqini martabatu xaasatil xaasati mooy martaba bi ci ko gën a kowe daraja nga xam ne borom jagle yi yiñ tànnee ca borom jagle ya ñoo ko am aw taquula wala nga wax ne fa ilmul yaqini ilmul yaqin maqaamul islaami mooy maqaamab lislaam dugg ci lislaam rek nga xam ne léegi jullit nga nee na loolu mooy maqaamab ilmul yaqin wa aynul yaqini nag maqaamul imaani mooy ku dem ba yegg ci maqaamab iman nga am iman loolu mooy maqaamab aynul yaqin wa xaqul yaqini maqaamul ihsaani kon am na maqaamab islam am na maqaamab iman am na maqaamab ihsaan hal jazaa'ul ihsaani ilal ihsaan ku dem ba am nag maqaamab ihsaan yàlla wax na ci alquran ne hal jazaa'ul ihsaani ndax fayug ku mën a am ak rafetal fayug borom ak ihsaan dana nekk ilal ihsaan lu dul ihsaan rafetal ah ku def lu rafet rek lañ koy fay kon nag maqaamab ihsaan maqaam bu kawe daraja la lool borom ihsaan rek lay am xasan rek lay am fa bi hada ci lii taalamu ngay xam ne ana al abda naka jaam ida fanniya bu fekkee ne jeex na fil afaali ci jëf yi jaam jamono bu demee ba jeex ci jëf yi ay lu mu ci namm arafa xam na an ne lii dëgg laa faayla amul kenn ku fi nekk di def fil wujudi ci mboolem nekk gi ci àddina bi yëpp illa allahu ku dul yàlla rek bu fekkee jaam dem na ba yegg foofu rek faqat alima xam na ilmal yaqini ilmul yaqin xam-xamu wóolu waaye fa ida fanniya bu fekkee ne jeex na fi sifaati ci melokaan yi ay lu ma ci namm arafa mu xam ne an naka dëgg-dëgg laa xayun amul kenn ku fi nekk di dund wala muridun amul kenn ku fi nekk ñu namm ko jiblu ko wala qaadirun amul kenn ku fi nekk am kàttan mën a def mbaa mën a dindi wala samion amul kenn ku am ak dégg gu mën a déggee wala basirun amul kenn ku mën a am gis gu muy gisee wala mutakallimun amul ku fi nekk mën a wax illa allahu lu dul yàlla rek jamono bu jaam bi demee ba yegg fii faqad wasala yegg na illa aynil yaqini ci maqaama aynil yaqin wa ida alima bu xamee nag lii ne an laa wa ida alima bu fekkee ne dem na ba xam ne an laa ne kenn nekk fi kudul borom bi rek kon wasala yegg na ila xaqil yaqini ci maqaama xaqul yaqin wa fi sirri asraaru daqaaqi latifatun turaaqu dimaana jahratan law biha buhna yaa ruba jawhari ilmin
law abuuhu bihi la qiila lii anta mi man yacbudu lwasana wala staxala rijalun muslimuuna dami yarawna aqbaxa maa yaatuunahu xasana. gannaaw bu bàyyi waxee wax yu xóot yu am maanaa yii nee na wa fi sirri mbóot di ko wax di ko feeñal asraar yoo xam ne ci daqaaq yu sew la, di feeñali mbóot di wax ci mbóot ay mbir yu sew ci biir yoo xam ne yu jëfee ràññi lay doon, latifa yu sew yu ñëweti yu nooy ba nga xam ne jaww ji ni mu nooyee ba bu la neexee nga yëngal ci sa loxo sa bët sa nopp daj lu la neex gis ca loo bëgg mbaa dégg ca loo bëgg ba nga yaakaar ne jaww ji widd la, yàlla la ko tàggatal rek waaye widdul, dafa fees dell ak li sa jëmm ji feeseek nekkul sa jëmm ji, waaye yàlla tàggatal na la ko ba nga mën cee def lépp. mu ne nag booy wax ci lasraar day mel ni noonu la, waaye nag turaaku dimaana jahratan law biha buxnaan, turaaku dañuy tuuree dimaana sunu deret yi jahratan ci fés ci kanam ñëpp law biha buxnaa bu fekkoon feeñal nañ li ci biir lasraar, biir asraar biir mbóot yi suñ doon jéem a feeñal li ci nekk lépp dana am gaa yu jóg ñëw tuur sunu deret. lu tax ñu koy tuur itam ndax dañuy gis ne lii ñuy wax waxuwul. yaa ruba jawhari ilmin law abuuhu bihi, mu ne yaa ruba jawhari ilmin ak bari ay jamaawu xam-xam yoo xam ne law abuuhu bihi su fekkoon maa ngi koy feeñal, su fekkoon jóg naa di ko feeñal la qiila dana wax ay gaay lii wax ma man ne anta yow mi man yaabudul wasana yow dootoo jaamu yàlla xërëm ngay jaamu. am nay gaay su ma jéemoon a feeñal lii mbootu xam-xam dëgg génne lay oori xam-xam lay jamaawu xam-xam di ko waxee ñoom ñëpp danañ ànd nee ma yow daal dootoo jaamu yàlla jaamukatu xërëm nga doo julit. wala staxala rijaalun muslimuuna dëmmi duñ ca yem sax waaye dañuy tuuree yoo xam ne julit la ñuy doon, julit la ñuy wax de, ñooy mujj di tuur sama deret, dañ may jam dañ may rendi ba sama deret sotteeku ndax dañuy wax ne yéefar laa, ndax lii ku koy wax yéefar lay doon, loolu la ñuy wax ba dinañ ko mujj rendi tuur deretam comme niñ ko defee woon ci wëli yàlla yu dul benn wëli yu tax xalaat ci la bokk. lu taxit ñuy def loolu ndax yaraw ne dañuy gis aqbaha maa yatuunahu xasana, dañuy gis ne loolu lu ñaaw la, ñoom la ñu war a def te mooy rendi bi mooy lu rafet ci kooku, moo tax ñuy jëf jooja ñuy jëf. kon nag suñu mën a jëlee jawharatul ilmi comme ki am mën a xamle bu feeñalee lay mbooti dëgg xam-xam, borom xam-xam yi mag yi nga xam ne ay jullit lañu ñooy dajewoo tuur deretam nit du jullit, waaye ku mën a waxee ci biir mbooloo luy xam-xam bu nit mën a jëriñoo fokk wéet rek lay doon ci biir néeg yi, duul lu ñuy conférence ci rajo yi, duul lu ñuy waxtaanee ci mbedd yi. ku ko bëgg itam doo ko laaj ci biir mbooloo yi, fokk nga wéet ak ka la ko war a jox mu xamal la ko ci wéetaay, ndax ñëpp attanuñ ko dajul ñëpp. lii la bàyyi tontu ci yooyu laaj wax nag ne intaha su'aalu wal jawaabu, laaj yi noonu la woon tontu yi noonu la, waaye nag bixtisaarin laa tontoo tontu yi dama ko gàttal rek, dama ko tënk lool sax li diiqil waxtu ngir xatu jamono, wa addamil firaaxi ak ñàkk jot bu ma ñàkk jot, wa kasrati shawaaqili ak bari yitte yoo xam ne mu ngi ma song di sama yitte fu ma toll war koo matal, lii moo tax ma yemale sa tontu ci lii. waaye wallahu yàlla taala mu koy mi aalamu moo gën a xam li dëppoog lii ma tontu ci sa laaj. wa man ana kan in yudil akram la ci teg de, loolu mooy lan bu ñu bëggee firi xanaa li mu wax rek mooy waman ana kan mooy koo xam ne in yudil bu fekkee dem na bay réeral akram mooy ka gën a tedd, kan mooy kooku. wasalaam, lettre bi daal nañ ko yemale fii la yem. wa kataba bind ko nag Ali Cissé, Cheikh Ali Cissé bàyyi Cheikh Hassan Cissé moo ko bind min imlaa'i cheikhihi ci dicté sëriñam wa ustaatihi ak ki ko jàngal Ibrahim ni Alaaji Abdullahi Tijaani, mu ngi ko bindoon am atum 1700 ci gàddaay gi Yonent sallallahu alayhi wa sallam, te ñu ngi ci ren 1700 muy ñaata at xaw na yàgg ci la bàyyi bindoon bilet di ko tontu Omar ibn Malik. bu ngeen seetee nag da ngeen xam kon bàyyi ñaata at la waroon a am bi muy tontu laaj yu xóot yi.
kii nag mooy sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu alhamdulilahi rabbil alamin ki tontu yi tontu xam na ko te am na ko te mën na koo xamle mën na ca maye bi ca waa yeggee ci maqaama yu kawe yi ay taalibeem yépp nag moom nee na yegg nañ ca seet nañ ci bokkaale ku seet nag ci bokkaale mooy ka yegg ca maqaamaab xaqul yaqin mooy ka yegg ca maqaamaam it ba tey laaj ya jiitu woon obodatu moo ci gënoon a kawe kon ay taalibeem ñooy ña yegg ca obodatu kon nag génnee nañ tontu ya wax leen ko xalaat leen ci ba mu dëppoo seen dund xam yàlla wafaqana allah lima yuhibu wa yarda wa dawa bi mannihi qulubana al marda assalaamu alaykum alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi markazi alfurumi walmaani sayyidina muhammadin wa ala alihi hasbuna allah wa ni'mal wakil subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul hakim ñoo ngi ci jawaay rasail ba tey ci ziyaada bi ya ngeen doon jot yow Saïd ci jawaay rasail bu mag ba la woon xëy na doonul ñàkk ñenn ci yéen daan ubbi téere ba di xool di déglu ni ñuy firee baat ci baat mu nekk njàng ci ñoom waaye bii ñuy jàng ma xamal leen ne mooy ziyaada bi gannaaw bu ñu dajalee lettre ya ba ne yëpp daje woona ki ko doon dajale am na yeneen yu bari yum jotaat yooya nag la defaat muy téere bi te nee na am na yeneen yoo xam ne itam ba ma fa demee may duguri xam nga loolu nañu am na yeneen yum def mu nga woon Misra ñu ngi koy mool pour génne ko kon xëy na yëpp bu dajee woo dana ëpp bii ak booba dana bari lool waaye jamono yoo delloo am ñu ko yittewoo bëgg a xool lii ñuy wax ci ban téere la nekk ci ziyaada bi la loolu moo tax ma la koy leerlal jot nañ ci jàng lu bari sax ci jamono yi jàll tey ñu tànn lettre fanweereel ak ñett Baay radiallahu taala anhu ubbeeku ci wax bismillahi arrahmani irrahim حبيبي حقا والصديق صدقا العلامة الواصل والعالم العامل عمر بن مالك ما معنى قوله شيخي وقدوتي وأستاذي ومولاي عبد الله بن ألا جعلوي يلغز صفتان قديمتان حادثتان مظهرهما الدنيا والآخرة وما بينهما وقوله رضي الله عنه أمرت الذات العلية اسم مرتبتها لأن يصلي على محمد فصلى الذات على عين اسمها فاقتصب من المحامد ما اكتسب بتلك الصلاة الفعلية والسلام kon tey Baay mu ngi cax wala ñu ngi laaj Baay ay cax Baay dina tontu moom itam ci ay cax góor yàlla yi seen waxtaan bari na ci loo xam ne cax lay doon ndax ku yegg ca maqaama bu kowe ba booy wax ak moom mën ngaa caxanteeg moom rek mu dégg la ndax caxante ba mën na la may nga wax lu bari te ka ngay cax dina ko dégg tegtal la ci Moussa Ndiaye mi ba muy def teesam bi keroog université ñun ñëpp ñu teewee ko gis ngeen nam doon jëflanteeg ña ko doon jàngal yam doon génnee ca mathématique yooyu ay cax la yu mu doon fecci la ëpp ci ña teewoon xool muy bind déglu muy wax rek lañ ci am waaye xamuñ dara ca la muy wax waaye ka doon jàngale moom xam na lam doon wax lépp góor yàlla yi nag nañuy toll foo xam ne ñoom it seen jëflante seen biir noonu la seen waxante ay cax lay doon waaye dañ koy mën a fecc ci seen maqaama fu mu toll kon lii ay cax la yoo xam ne ñëw na ci téere bi yàlla baaxe na leen fa Baay daan jaarale ay taalibeem yar leen ba ñu seede kenn yàlla dootuñ ko joxoñ ca gox ya waaye gis nañ yàlla gën leen a jege seen bopp ñu koy joxoñ seen bopp yàlla baaxe na leen yegg ngeen ci moo tax ñu ngi leen di jox yi cax ngeen fecc ko fecc nag cax dana la may nga yéegee ci maqaama yu kowe lool ndax Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ni
kalimatun waxidatun tasmauha turaqika illa maqaamin ma la yuraqika ilayhi walaw abadta allaha alfa sanna benn baat boo dégg mën na laa may nga yegg ci maqaama boo xam ne mënoon nga di jaamu yàlla junne at jaamu yàlla nga du la yeggale ci booba maqaama nga déglu benn waxtaan rek mu may la nga yegg ci foofa kon nag caxaa ngi bismillahi rahmaani rahim xabibi yow sama soppe xaqan ci dëgg-dëgg nekk sama soppe wa sadiqi di sama xarit sidqan ci dëgg-dëgg xarit al alaamatu ngay ku xam ku ñu ràññee ci xam alwaasilu ngay ku yeggit ci sa péyu borom ba xam mi nekku yàlla di yàlla wal aalimu al aamilu ngay borom xam-xam boo xam ne itam buy jëfee xam-xamam nga Omar ibni Malik kii di wax ki ñuy wax ji mu tudd Omar doomi Malik yàgg nañu jàng turam ci lettre yi jàlloon mooy bàyyi alaaji Abdullahi Kute mi ngeen xamoon muy dal fii radiyallahu taala an Abdullahi ibni alaaji Alawi yalxasu mu ngi caxam di wax ni sifataani ñaari melokaana ngi yoo xam ne xadimataani yu jiitu woon lañu ca jiitu yi waaye ba tey itam xaadisataani yu bees lañu ci jamono mazharuhuma ñoom ñaari melokaan yooyu jiitu lool te bees lool itam mazharuhuma seen feeñuwaay waaleykum asalaam mazharuhuma seen feeñuwaay addunya mooy àddina wal axira ak alaxira seen feeñuwaay mooy àddina ak alaxira ñaari melokaan yoo xam ne seen feeñuwaay mooy àddina ak alaxira wa ma baynahuma ak li nekk ci diggante àddina ak alaxira ngeen settantal wax ji ñaari melokaan yoo xam ne melokaan yu jiitu la melokaan yu bees la melokaan lañu yoo xam ne seen feeñuwaay mooy àddina ak alaxira ak li ci diggante àddina ak alaxira loolu lay laaj mooy lan wa qawluhu ak waxam ji mu wax moom radiyallahu anhu yann yàlla gërëm ko ne amarat digal na azaatu al aliyatu jëmm yàlla ju mag ji digal na isma martabatiha turu martabaam ba li an yusalliya ci mu julli ala muhammadin ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko digalee itam fa salaamu julli jëmm ju mag ji jëmm ji nga xam ne moom rek ay jëmm dafa digal turu martabaam mu julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko digalee julli na yéen ñi jaar ci jaaruwaay bi lan mooy ismu bi lan mooy jëmm ju mag ji ak lan mooy ismu martabaam xam nga fu ñu waxee tur day mel ni dañ cay boolewaale sant muy ñaari tur ci benn jëmm yéen ñi xam la ngeen xam ca foofa ci tur wa ñaar a fa nekk ñaar yooyu bu njëkk ba dafa digal bu ñaareel ba mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii cax la waaye nii may leerale it mënut leer cax rek lay doonaat waaye fecc leen ko ci seen xam-xam kon digal na ko mu julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko digalee it julli na te azaatu jëmm ji nga xam ne moo digal ismu martaba mu julli ala ayni ismiha mu ngi ci jëmm turam bi mu nga ci jëmm ji itam faktasaba mu fàggoo nag foofa minal mahamidi ci ay cant maktasaba lam ca fàggu bitil ka salaati ci julli googu ñu ko digaloon na ko ci julli na ko ca fàggoo ca lam ca fàggu bitil ka salaati ci julli goo xam ne la nag al fi'liyati jullig jëf la du jullig wax rek waaye jullig jëf la kon julli na ca ismu martaba ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne jullig jëf la lii laay laaj mooy lan wasalaam lettre bi am
loolu la laaj bàyyi ne ko waqultu ma wax man itam man bàyyi mu la xisan di cax ma nit ma wax man bàyyi di cax nag ci sama wax ne muhammad faalun tur la faalun jëf la jaamidun di jëf joo xam ne ju daje woo la nekk benn jëfam rek faalu jaamid ku xam naxwu da nga xam lan mooy faalu jaamid am mutasarrifun wala boob faalu la boo xam ne bii dafay soppandeku jëf la ju taxaw rek way ci benn barabam wala jëf la joo xam ne wayul dafay daw di am lu muy feeñal ci melokaan wa qultu ma wax ba tey man bàyyi ne muhammad rahmatun yërmande la aw rahimun wala boog rahim la rahmatu la wala rahim la yàlla mooy rahman mooy rahim turu muhammad nag rahmatu la wala rahimu la wa qultu ma wax man bàyyi itam ne muhammad ismun tur la am faalun wala jëf la am xarfun wala benn xaraf rek la benn lettre rek la lu mu ci doon xam nga ci naxwu te buñ nee naxwu mooy grammaire buñ nee ismun mooy luñ naan tur buñ nee faalun mooy luñ naan jëf buñ nee xarfun nag mooy benn lettre rek bu taxaw nga xam ne kenn du ko xamee benn maana moom daal taxaw na amee benn mandarga bu ñu xam ne xaraf bii nii la tudd rek mu jeex lu mu ci doon nag lay laaj wa qaala wax na cheikhi almaskuuru sama sëriñ bii ñu tudd radiallahu anhu mooy ban sëriñ kon bi ñu tudd bàyyi moom it delluwaat na wax ne sama sëriñ bii wax na ni radiallahu anhu ànd ak bàyyi nag moom amul sëriñ bàyyi amul sëriñ bàyyi bu fekkee am na sëriñ kanay sëriñam xanaa sëriñ la boo xam ne jamono wanteewul ak moom ci benn jamono bu ñu xam ñu ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane xanaa boobu wala ñu ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom nee na yàlla daf ko baaxee rek ba mu nekkee di liir la yàlla matal ak ubbeekum ci lépp lu ñuy jiima xam ci péyub yàlla bi ak lépp lu ñuy am ci péyub yàlla bi booba la ko jot moo tax mu ne amul sëriñ péyub yàlla bay sëriñam wala nga ne Cheikh Ahmad Tidiane ay sëriñam wala nga ne yonent bay sëriñam kon nag radiyallahu anhu wax na ne al ismu tur wi al azamu bu mag bi ismullahi al azam zaatun jëmm la am sifatun wala melokaan la am ismun wala tur la bokk yow daal mii may laaj te amal na nga xalaat na nga seetantal bi ayni basiratika ci sa gisinu xol na nga ci seetantal lii mooy lan waktub te nga bind maa badaa lakka li nga xam ne feeñ na nga xàmmi ko ci lii bind ko yónnee ma xam li nga ci gis lu mu doon wasalaamu ma yemale ma nit sama wax fii wa kataba te bind wax ji nag ibrahimu ibnu alaaji abdullahi ñes di bàyyi ñes bàyyam tudd abdullahi tijaani yi mooy askanam moo bind bi lettre bindee woon ko dëkk buñ naan Koosi ci atum junneeg ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ci gàddaay bi yonente sallallahu alayhi wa sallam jógee makkatal mukarrama ñëw Madinatul munawwara cax yaa ngoogu nag ngeen jéem ko fecc ci jataay bii wala yeneen jataay ci yeneen jataay lay doon kon nag settantal leen ko bu baax yemale lettre bi tey gàttal ko lool ñu fecc ci wantu ci biir wax ji luñ ciy déggee wasalaamu aleykum wa rahmatullah yal nañu yàlla may ak dégg yal na yàlla dundal ñu ci xam ki nga xam ne moo jara xam bi yàlla mi nga xam ne ku ko xam nga lépp yal na yàlla dundal ci boppam ñoo ngi ci bés bu màgg ci weer bu màgg yal nañu yàlla may maqaama yi gën a kawe yi nga xam ne góor yàlla yi jot nañ ko ci yàlla ci barkeeb weer wi ci barkeeb mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi hurmati mawlana cheikh radiyallahu anhu kon nag ku nekk nanga ko fecc ji ci sa kër buñ dajeewaatee ñu waxtaanee waat ko waxtaanu mbóot rek
ci lu dul ci biir ñëpp toog. lettre ñetteel wala ñaareel ba tey bàyyi ubbee na ko bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ayni almahamidi wasalaatu wasalaamu ala almutasarrifi aljamidi amma baadu. ñoo ngi wax ne yàlla ci moom la ñuy tàmbalee lépp lu ñuy wax ak lu ñuy jëf, moom mi nga xam ne mooy kii yëram mbooleem mbindeefam ci àddina waaye àllaaxira mooy tànn rek ña ko soob jagleel leen yërmandeem. alhamdulillahi ñoo ngi koy sant cant goo xam ne aynil mahamidi mooy dajale mbooleem jëmmuk cant, mbooleem luy cant yàlla moom mooy jëmmu cant ga. alhamdulillahi aynil mahamidi ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy jëmmuk cant yi wala mooy jëmmuk fépp fu sant mën a dal. wasalaatu wasalaamu salaatu ak salaamu it bu yàlla ala mutasarrifil jaamidi na nekk ci ki nga xam ne mooy kiy soppeeku ci mbiru yàlla ci péyib yàlla al jaamidi waaye mu way dal ba kenn du ko xàmmee ci yëngatoom ak soppeekum ci mbir yi. yàlla péyam amul jamono amul barab mooy lépp lépp kon mboolem cant ci nekkug yàlla rek la dal. salaatu yàlla ak salaamu yàlla na nekkit ci ki nga xam ne mooy soppandeku ci péyib yàlla bi te dal nag ba mel ni nekkul di ku yore dara di soppandeku ci lenn ak lenn. fa ziyaaratun wa jawaabun maa ngi leen di ziyaara ci sama mbind mii ma leen di bind. wa jawaabun maa ngi tontu itam ay laaj yu ngeen laajoon tontu bi ila cheikhil murabbi jëm ci koo xam ne sëriñ la yarekat la ci yàlla saydi wa mawlaaya tudd ibrahima radiallahu anhu. i'lam na nga xam ni yaa cheikhi yow sama sëriñ alayka ridwanullahi yàlla na ngërmande yàlla nekk ci yow. kon nag tontu la ca xanaa cax ba an alladi bada lii li nga xam ne feeñ na ci ma tontu la ko ca cax ba fi maana luxzi ca maana cax ba nga caxoon wa suali ak laaj ba nga laajoon fi amri laini ci mbirum iblis mi nga xam ne lain ku ñu rëbb la. fu ñu tuddee iblis rek ne laanatullahi alayhi yal na ko yàlla rëbb ndax baat la boo xam ne moo koy dàq mu soriñu ndax kenn soxlawul mu jege yàqkat la waaye boo ne lain rek laanatullahi alayhi sori na. kon cax boobu nga caxoon ci iblis moomu li nga xam ne feeñ na ci ma mën ko ci tontu lii la. amal lainu ki nga xam ne mooy iblis lain falam yakun qattu min al malaikati al kirami. kon am na laaj bu jiitu woon ci mbiru lain moomu. bokkul ci malayka yi bi nasil ayati lu tax ma ne bokkul ci malayka yi itam ndax aaya bu tedd bi dafa wax fi qawlihi taala yàlla ni laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaroon. yàlla dafa wax ne malayka yi duñu mooy yàlla la leen yàlla digal rek la ñuy def. iblis nag ci malayka yi la bokk wala ci jinne yi la bokk loolu moo doon li bàyyi laaj. iblis ci malaaka yi la bokk wala ci jinne yi la bokk ndax aaya bi dafa wax ni malaaka yi duñu mooy yàlla ci li yàlla digle lu yàlla digle rek loolu la ñuy def. walaw kaana min al malaikati bu fekkoon ni iblis dafa bokk ci malaaka yi alkiraam yu tedd yi laa yamtaniu baada amrillahi taala bis sujudi. bu fekkoon ci malaaka yi la bokk kon ba ko yàlla waxee ba yàlla waxee malaaka yépp sujootal leen aadama kon doon na sujootal aadama du bañ ndax yàlla wax na ci aaya bi jiitu ne malaaka yi lu leen yàlla digal la ñuy def duñ ko mooy mukk. ba yàlla ne kon yéen malaaka yi sujootal leen aadama iblis moom bañ ne du sujoot la muy tekki kon mooy bokkul ci malaaka yi bu ca bokkoon du mën a bañ. lii daal laa wax man wasalaam. ki tontu bi nag tudd Ousmane doomi Ahmad.
waaye bàyyi yokkaat ci ne ko wa ma maana al istisnaa bu fekkee bokkul ci kon lu tax yàlla di ko seppi fi qawlihi ci waxam ji mu naan fa sajada al malaikatu kulluhum ajmauna ila iblisa ba ma digalee malaaka yi ñoom ñëpp ñu sujjootal aadama ñoom ñëpp sujjoot nañu ba mu def iblis loolu mooy lan bu ci bokkuloon ndax kon yàlla dina waxee loolu ñoom ñëpp sujjoot nañ ba mu def iblis lu waral loolu bàyyi laajaat laaj bi wa ma mujibu xaytu lam yakun min al ma'murina lu tax kon bokkul ca ña nga xam ne ñoom lañ digal bu bokkoon ak ñoom xeet bu digalee moom yàlla ñoom ñëppay def digle na moom deful lu waral nag yàlla seppi ko ci biir ñim digal bayin lii na nga ma wéralal na nga ma leeralal li nga xam ne moo aju daal ci ji wax mooy lan barakallahu fiika yal na yàlla barkeel la wasalaam Ibrahima ibn Alaaji Abdoulaye Tidiane yi moo yokkaat lii ci sa tontu yow Ousmane doomi Ahmad ngeen mën ko ci jotee benn xalaat benn waxtaan nit mën na ci yéegee ci maqaama boo xam ne doon na jaamu yàlla junne atta du ko ci mën a yeggee benn kàddu boo dégg man la may nga yegg ci yooyu maqaama yaakaar ci yéen ngeen mën a xalaat ba mën a jot loolu moo tax ma génnee lettre yu am cax yi